pourquoi waxuñ ci mais yan site ñoo ko partagé. non man déedéet. et léegi man xam nga question waxuma ma lay poser aussi. xam nga moom ci yenn boppam site yi nga xamante ne moom ci boppam. CNRA war naa wax ak moom parce que. moom ci wala boppam. moo tax damaa bëgg ñu comprendre loolu CNRA parce que moom Mame Matar Gueye mooy waxtaan ak moom souvent. xam nga saawolof sama yooyu ngeen di def ay dem seeti la fii di wax ak yow. non mais Mame Matar ku nekk dina taxaw taxawaay. xam nga Omar man li ma bëgg man mooy bëgguma man li may wax nii tey. xam nga démb am na journaliste moo laaj ne ma may mën a dugg ba baalu woon. ma ne ko ma retiré ci saa si. man néew ma fi di teg benn affaire pour di wut ay collaboration après yàq yi jël benn Pawlish Mbaye wala Ahmed Cissé jox ko carte nangam beneen booy bi doon kii nu mu tuddati moo 10 000 problème booy boobu nga joxoon ko carte membre mu nekk entre kaso xamuñ ndax moo def wala deful mooy kàngam xamuñ moo def wala deful nga daal ñëw ne retiré nga ko nangam ku jot nga jox li Mame Matar ci bopp dafa ñàkkal fayda yenn combat yi man xëytu combat yooyu bëgguma ci dem man li may combattre damay ñaan yàlla bu ma ko gis sax ba di ko combattre maanaam li nga xam ne maanaam li may combattre laa wax maanaam ci yéete yi man dama fas yéene yàlla bu ma gis lu mel noonu xam nga fan yii dañoo am benn kuréel bu ñuy kii dama mu ne gars yi ñu ne ma ne leen man su may jug di xeexal mbootaay gi wala nangam ak nangam li may xeex bu ma soyoon du ma ko gis am na ñoo xam ne nag ci conflit la ñuy dund man bëgguma nekk benn Mame Matar Gueye wala benn Alioune Tine wala benn Babacar Ba ay genre yooyu nga xam ne seen façon de faire yooyu déet sa xam nga nag man ñun dafa am leen loo xam si dañ ko commencé constater bu fekkee ne dañu ànd ak yéen wala ñu bokk même combat bi ngeen nii ñoom c'est bien parce que ñi fi tudd nii ñu bokk même combat bi la ak ñii nga fi tudd nii ñenn ñi sax la mën naa Mame Matar Gueye Mame Matar Gueye maanaam bu ànd ak ñan déglul ma wax ma expliquer la pour nga mën a comprendre dama ni dañu commencé gis benn affaire boo xam ne si mu ngi dox c'est-à-dire tey ñii dañuy ànd ak yow bokk benn combat gëm li ñuy gëm ngeen ni kii ku baax la bu fekkee ëllëg changement dafa am moom mu taxaw fa mu taxaw wala yéen bokkatu leen vision nga ne non kii mel na nii wala déet tey prenons l'exemple de Mame Matar Gueye mais Mame Matar quoi qu'on puisse dire démb sax doon nañ fi taxaw naan ko moom mii kat day xeex Macky Sall parce que ni muy doxalee et tout kat moo xalaat ci àdduna ne yow bi Macky Sall faloo da koy xeex waaye li ngay wax dégg so waaye ñun ñu ngi fi mas ngaa dégg lenn bu si affaire homosexualité mais ñu ngi fi saa wala ñun judduwuñ tey démb lañ judd xam nga tey mais tey jii dañu gis sax ba foofu am na coow ba ñoom séparé wu nañu ñii ñu ngi fii ñii ñu ngi fii après ñu bëgg ko see beddi mais Mame Matar quoi qu'on puisse dire taxawaay bi mu siy am voilà boo ma comprendre danga may laaj man déedéet ma wax la man maay kan dama la wax ne la man gis nga ci combat politique Thérèse Diédhiou mi bi ma ko porté plainte am na nit ñu ne ma non parce que patriote ma ne leen du ma leen leeral sax parce que patriote la wala nangam ak nangam ma ne leen lim wax su ko Ousmane Sonko waxoon mi nga xam ne moom rek laa bëgg après ngeen di xam kan mooy saa man aw ma problème yooyu gis nga bul ma maanaam bu may xeex dara xooluma ko gis nga politique sax man li tax ma dem di ko defi éthique moo tax ma koy defi yooyu ngay wax bokkul Mame Matar nii mu nekkoon Pastef ak mu nekk feneen ak feneen ni mu koy xeexe d'accord ma ci parce que dafa mel ni da ngay promouvoir mbir da nga koy fesal pour mu gën a propager wu foofu laa koy te wax naa ko jàkkaarloo na ñu jàkkaarloo ma ne ko yow ci boobu la doon wax Ousmane Sonko ak Mélenchon ma ne ko le mot casus belli mooy lan li ngeen di def nii bu ngeen kiw ni yéen a yóbbu ci àdduna bi troisième guerre mondiale mën a dekk wala nangam ak nangam loolu lu kuy dàq nangam moo am xam nga mbir da nga koy xeex ci ay principe nga ñëw tey jël benn waay boo xam ne bu mel ni Ahmed Cissé nga jox ko sa carte membre ne moo la représente tey loolu fu mujj loolu bokkul ci luy doyee del combat li mu def laa lay wax jël ku mel ni Lamine Kangam fi nga dindee mbir mi waaw parce que Lamine Kangam fu mu toll mu ngi doon wax ci affaire yu naan nañ xeex lii nañ xeex lii xam nga mu jàpp ne xam nga nit ki da ngay xalaat mel ni Lamine Kangam bu ñëwee ci yow da nga ko war a orienté man Lamine Kangam dama ko jël téléphone ñuy wax bu la neexee am na ci boobu yuti boobu dañu jàkkaarloo ma ne ko biig wax naa parce que booy boobu yàlla dafa dogal dafa ma neex bi muy waxal ci affaire ak mo paabeeg yooyu dama ko teel a wax ma ne ko ci combat yi lu noobul ngay def mais am na nooy def rek man dama jàpp ne ku baax nga di ko ci laaj bi ma ko dégloo ba mu yàgg ma ne ko yow dafa mel ni kon da ngay def politicien ci mbir yi maanaam da ngay politique mbir ma ne ko man maa ngi damaa far pourtant combat yu mel nii su ma cay nekk du daraay politique li ci ne man bi ñu wootee xeex mbon gi bu fii bu yàggul mooy famille ànd sàmm jikko bi ñuy wax ci kan laa dal ci Maimouna Dièye parce que Maimouna Dièye ñoom dañ ko invité ñëwut yónneewu fa pourtant droit de l'homme si buñ xewlee daf faa dem
dama jàkkaarloo moom pourtant mënoon naa ne non comme que ci parti bi la moo jiite suñu famille wala nangam man ci samay combat ak ñu mel ni man bokk parloo bokk ci. ok mais am na biir wala ñu bokk biir Pastef actuellement lu tax ñuy acharné wu ci Mame Matar Gueye c'est juste que démb ba mu doon woote lépp lu jëm ci wàllum xeex góor jigéen ñooy jiitu sa manifestation ba mais maintenant y a du changement parce que gis nañu coow li am ci ba affaire yi séparé wu et tout ba tey membre Pastef yi su affaire xeex mbon wala ànd sàmm jikko yi di woote ñoo fay ëpp ñoo jiitu loolu ba tey man ci terrain bi laay nekk looluy dëgg nombre ba nag nam daan toll wala nit ñi niñ daan toll te loolu mën nga koo expliquer nu ne parce que problème bi mooy est-ce que liñ daan xeex ni ñu leen doon harceler maanaam ni góor jigéen yi doon gaawantoo parce que dañoo jàpp ne ki fi nekk mën na leen waaw d'accord allez-y ki fi nekk mën na leen a garantir nangam ak nangam ak nangam ñu jàpp ne loolu la ñuy gaawantu naan lu ñu am jël parce que bu kii demee duñ fi ñaanal ñaax xam nga bu dul ñetti weer yi ci ginnaaw bi ñuy faloo ba nëga ni ndax gis nga nit ñu naan la waykat bi dafa sol yëre góor jigéen wala dafa sol zip wala dafa nangam ak nangam ak nangam amu fi woon xam nga loolu nu muy mel mooy booy doog a falu saay si dañ lay observer. am na vidéo buy daw de wax ma bañ a tudd tur waaye après da ngeen ko gis mooy borom zip mooy borom zip wala waaw moom laa lay wax moo tax ma ne la ci ñetti weer yi ci nga tàmbalee dégg loolu wala ñaari weer yi ci nga commencé di remarquer waat loolu xam nga lu mu doon mooy bis boo tàmbalee di wun mbooloo te seggoo sa mbooloo wutoo qualité xam nga tey dama lay jox benn nit comme Ousmane Sonko fu mu taxawee yow dëgg lay wax bu doon am ñett ak ñaari qualité lay am kon kooku du loxo bitim réew bu koy financé du leneen ak leneen nga yaakaare ko feneen léegi nag yow boo demee ba dem ci mbooloo moo xam ne di wut sukkandikoo ko ci mbër wala ci artiste di ko wute mbooloo ñooñu nag bu ñu lay andil mbooloo seen mbooloo yooyu ñuy andi ay waa bitim réew tamit dañ leen am ne leen promouvoir ñu léegi ñoom bu ñu leen di promouvoir yow dootoo ñemee wax moo tax bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala doxin bi jamono bii bi joomaay nekkatu non mais li ma lay wax constaté mais tamit non dama ne mais ñu ngi fii tamit ma ne ñu ngi yàgg nañu fii ñoo ngi gis yaa ngi gis ce qui se passe waaw li nga gis laa lay laaj mais est-ce que tey kañ nga débat bi kañ nga waroon na toll fii ba léegi non xam nga nag yow dafa mel ni li ma toog fii di la ko wax chaque fois mu tax may jàkkaarloo ak jomaay naan ko waxoo ma woon lii dafa mel ni yow loolu da nga koy négliger. déedéet négliger wu ma ko man damay bañ ñu jël ko sëf ko jomaay bàyyi tamit ñeneen ñi quand même affaire homosexualité sax le premier ministre bokk na si ñi ko njëkk a xeex. ah wax dëgg yàlla. assemblée nationale ñoom ñoo nekk majorité pourquoi pas ñu ñëw daan wax dëgg yàlla tamit xam nga bu nit ñi wax ak yow man ngaa xumbal pour xumbal. non pas xumbal. waaw non mais xam nga tey dafa am loo xam ne bi ñu yegsee. dafa am ku ñu jaay lii. ma bëggoon rek wax ne. élection présidentielle bii ñu déglu ko wax avant moom. waaw allez-y na jàll. soo tegee Diomaye rek mën ngaa tegaale seen d'abord entre la rupture et la continuité. oui. est-ce que dañoo bëgg a wéyal li fa nekkoon wala dañoo bëgg a changer changement buy soppi Sénégal abadan dayman. bu nekkee li ñu gis ci ñaari at yi tax ñu bari ci yéen dem kaso ay seen xarit yu bari daw génn dëkk ba dee fekk leen ci ñu bari am ay gaañu ñu bari wàcc liggéey bu dee continuité boobu ngeen bëgg dem leen wëri feneen waaye bu dee rupture ngeen di seet mën naa leen garantir ne que j'incarne parfaitement cette rupture. xam nga li tax may wax lii. muy Pastef. oui. lii la ñu jaayoon askan wi. que ça soit muy Ousmane Sonko. ou Diomaye. bi ñu faloo ma ne la. saay-saay si. ak ñi nga xam ne dañ daan lépp nit ñi duñ leen fay. ñu commencé di woolu Adama Faye ak keneen ak keneen léegi ku la yorelate boo nee ko police day gaaw fay la. loolu remarqué woon nga ko jamono boobu wala remarqué woo ko. man ànd naa ak Demba Thiour benn soxna boo xam ne dañ ko triandé 100 millions ci benn terrain. ndaw si bi muy ñëw dalatul man maa orienté ne ko waxuma la dem ci procureur mais boo demee ci gendarmerie képp sa aajo faju bi mu demee bis boobu man ak Thiour ñoo ànd ba yéeg ak ndaw si ci bureau procureur bi ñu génnee xam nga lu ma ndaw si bu ma ko laajee ne ko ban gis-gis nga am dane ma ndaw si moo may wax de mu ne ma waa ji bu ma mësaana ko fekkanteeg moom fii su Abdou Karim Diop day mel ni moom moo ma fi indi daal maanaam moom moo ma indi
moom naa tooñ mu indi ma fi comportement bi muy am par rapport ak ni muy filaale sànneeku def lu ko neex ak yooyu ma ne ko tey loo gis mu ne maa ngi doog a jàpp ne sénégalais la kon li président jaayoon askan wi mook Ousmane Sonko ma yegg ci mook Ousmane Sonko parce que da ngeen yegg ci yoo xam ne xam nga mooy wax jomaay ci boppam jomaay la man damaa bëggoon a fal Ousmane Sonko gàllankooru daal may joxoñ tii ne ma maay moom mooy man joxoñ boobu ñu ko joxoñ nag bi mu yegsee nekkatul kee wala man lam ma waxoon parce que dane bu fekkee ne li fi nekkoon da ngeen a bëggoon mu continuer bu leen ma fal loolu am na ku ko wane woon ku gënoon a incarne lu mel moom muy continuité ak candidat de réconciliation 36% ci askan wi loolu lañ jàpp mais 54 yi te ma bokk ci dem campagne yi def lépp leneen la xalaat man bi may toog di observer nit ñaa ngi may wax ma bokk ànd sàmm jikko yi nit ñëpp ak waa ànd sàmm jikko yi ñu ne tekk ba nit ñi naan seen tekkaaral ji wala nangam suñ tekkaaral jooju gisuñu fi ñun lu war a tax yéen jóg ñu gisoon di jóg parce que gisatuñu nit di ko fësal parce que non xam nga sawaay xam nga boo nee c'est-à-dire boo nee non gis pour ñu ça mais waxu leen woon gis mais da ngeen woon bu ñu ñëwee dañ koy criminaliser mu di non tey bu fekkee da nga bëgg a wër non attends saa wolof nag uy ma non attends parce que tey ku la dégg dafay mel ni comme da ngaa parce que da nga ni fokk ñu gis ko est-ce que ba ngeen di campagne da ngeen ni sens bi may waxee non sens bi may waxee nga comprendre quoi dafa mel da nga dama ne la bu fi nit taxawee strict maanaam tey nga xam ne fii ki fi taxaw garde corps fi caméra fi wala nanga boo doon dem sàcc doo ñemee da nga naan naa xool mais boo demee ba gis waa kër gi di sàcc wala di nangam léegi da ngay am fit ma ne la fit bi ñoom bi ñii di doog a toog ñëpp dañ ko ñàkk malfaiteur yëpp dañ ko ñàkk loolu nag jotewut ak dara ñu voté ji loi bi loolu xam nga tey bi may wax tey peut-être yow waxaguma ko fii wala nangam ak nangam waaye bokk naa ci li may wax tey li may wax nii sànq sax est-ce que du fii laa ko wax li ñuy def war a dem voté ji loi bi war a président war koo yóbbu pour ñu assemblée ma ne leen dañ cee yàggawut sax xam nga tey bëgguma